أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم xarit dalay xaralas lëf ci yëfal ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga di santam di ab jaamam baadoo la day bay di gor may buuri gët di ko jay di wetti aw ñaqa kay auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu alaa sayyidina wa ala alihi wa sahbihi mbokk ji ñu ngi leen nuyu di leen siyaar ñu ngi nuyu ñi topp seen chaîne YouTube bi Lasrar 313 TV tey nag ñu ñëw yéen ci ngelawul seytaane moom nag day point boo xam ne dafa sonal doomu aadama yi lool ndax rab day nekk loo xam ne lu sensible ni ñu bëgg doomu aadama yi benn doomu aadama yoo xam ne rab yàq na seen àdduna te lépp lu koy waral rek maanaam ñàkk kaaraange moo koy waral ndax rab bu ñëpp la mën a dund rab bu jaakaaroo yow day am ay ñetti baat yoo xam ne moom la ko suñu borom jox ñetti baat yooyu bu ko waxee rek day am accès dugg ci yow bu amul kaaraange bu fekkee yàlla dogalee nag ba ngay xam ñetti baat yooyu tey jii moom bu ko waxee nga am kaaraange du mën a dugg sa biir yaram waaye képp ku mu dajal amoo kaaraange rek bu waxee ñetti baat yooyu ñetti baat yooyu rek doo ko mën a soppi mooy lu ma mën a doon rab ak lu ci aju bu fekkee ne daa wax ñetti baat yi fekk nga am kaaraange bu dawee day daw mu mel ne nit ko daw dal ci am ñëw day arrière moo tax doomu aadama bi ne daa war a fexe am kaaraange am protection boo nga xam ne lépp lu daw ñëw jëm si ci moom dana ko fi bàyyi te ñetti baat yooyu rab di wax di soppeeku képp ku ko bëgg a xam incha allah bu ñëwee ñu wax ko loolu nag xam-xam mooy tax nga xam ko te rab suñu borom da ko may kàttan goo xam ne bu bëggee dugg ci doomu aadama te amul kaaraange da koy dugg bu fekkee jigéen la ci suufu dumbaxam la koy duggee wala ci boppam bu def bopp neen moo tax jigéen ji dafa war di moytu di def bopp neen wala ñu am lu leen neex ñoom lépp bàyyi seen bopp yi noonu rab ci bopp doomu aadama lay duggee jigéen ak suuf bi mu xam bu dee jigéen la bu dee góor la moom mu ngi dugg ci suufu tànkam ak digg ginnaawam bi fii nga xam ne ci ndigg li fi lay yàq yi tàmbalee noonu foofu la duggee góor ci kaw ko amul kaaraange waaye boo amee kaaraange nag moom dugg ndax boo waxee ñetti baat yooyu bëgg laa dugg du mën a dugg day mel ne comme nit ku daw dal ci ak biir arrière doomu aadama moom ma leen di wax ngeen gën a ñàkk seen yaram jéemul kaaraange bu wér a wér a wér ndax rab bu duggee ci yow day fekk nit koo xam ne leer na ci ku am avenir la mu ñëw yàq àddunaam te garab gi boo fexee ba am ko ni mu ko liggéeyee garab bu mucc ayib la rab bu mën a doon ci yow muy rab bi nga xam ne rabu cosaan la sax bu nekkee ci yow danañ fexe ba rab boobu ñu tàggatal la ko ba nga xam ne dana la may jàmm ndax rab bi nga xam ne dangaa judd samaam bi samaam amoon ay rab nga fekk rab xam nga rabu cosaan la rab boobu képp ku ne la mën naa koo dindi day wax la ko neex waaye mën na la koo tàggatal ba rab bi nga xam ne day déggoo yow dootu la yàqal te lépp loo dëkkati rek mu ànd ci ak yow te nit ku la sànni porte wala ku la sànni ab liggéey da ko évacuer sànniwaat ko loolu mooy rab bi nga xam ne sax rabu cosaan la rab boo fexee ba nga xam ne nga ànd ak moom ñu tàggatal la ko moom du la yàqal waaye rab bi nga xam ne daf laa dugg ngay dox dem ci ab sën di fa tur malik dangeen ko moytu ko di yónni ko ne ngeen yónni ci sën yi ñu dindi ay dugg yolloo ak ay waxtu tamit ngeen yónni xale yi rab yi di ngeen dugg rab yooyu ne bu la duggee moom boo ñëwee boo suulee bi daf lay bàyyi lu mu la mën a duggee dafay bàyyi bu soobee yàlla waaw da lay duggee noonu rab bi nu mu la mën a kii rek da lay bàyyi bu soobee yàlla incha allah waaw. man damay wax ne yor garab di ko jox doomu aadama naan ko ay fii une semaine rek yooyu garab boobu daa efficace gis na lu baax boo ko yoree bu ko suuroo benn fan bi mu di ko suuroo li nekk ci yaramam war naa mën a daw du xool yoon yu jaar ba mën a génn dem dox ay soxla te rab dafa nekk loo xam ne bu fekkee da nga am cuuraay bi di ko suuroo. cuuraay bi comme ni ma la ko mën a misaalee ngay jël doomu aadama nga dugal ko ci néeg boo xam ne dafa am odeur boo xam ne day am day noonu nooy semir bu bon lu mel ay poson rek ak xet bu bon yow doomu aadama boo duggee ci néeg boobu da ngay bëgg a daw génn ndax bakkan lu neex rek la bëgg nooy rab nag noonu lay demee bu fekkee da nga am cuuraay yi di ko maanaam di ko suuroo xam nga rab suñu boo ko may kàttan boo xam ne day dugg ci yaram doomu aadama li deret di circuler mu koy circuler sa biir yaram waaye képp koo xam ne am nga ko ñetti fan boo ko suuroo rab bi dana daw tàqali ko yow daw définitivement te léegi nag doomu aadama yi ñu fexe ba bu ñàkk seen yaram yi du muslu ci wàllum rab tan da may doomu aadama bi du may garab yi guddi ñu koy rono rab yi dañuy yëg ci kaw garab yi bu leen gone yi rombee ñu wàcc seen kaw ak mag ñi nga xam ne dafa ñëw la rab bu topp ku war a doon dara day fekk koo xam ne war mu wërsëg la mu dugg ci moom di ko yàqal waaw te rab lu mën a yàq àdduna doomu aadama la ñu ko moytu bu baax a baax a baax ñu leen wax nag képp koo xam ne dafa bëgg a seetlu wala mu bëgg a listixaarlu wala mu bëgg a firi gént bu wootee ci numéro yi rek incha allahu rabbi daan ko leeral ay mbiram ak képp koo xam ne dafa bëgg a xam tabixa bi bokk ak ki bëgg a xam ban dóor la bokk ak ki bëgg a xam ban façon couleur yére la war a sol ak ki bëgg a xam saraxam bu ñu toppee ci seen YouTube biir bu ñëwee incha allah lépp daan ko fa laaj biir incha allah jërë ngeen jëf. muñ sax ci ab toolam
jëkkër dafay muñ a kay muñ leeka sàmm ngoram ragal boroomam te am njël jiitu ak maasam jabar dafay yaru tey muñ neexi wax bañ a wex rafet jikko man boppam na cim néegam aw fas dafay gore neexum dañ di gas